على من علي ولا سوستي له كلها من هدايا مدين على من علي ولا سوستي له كلها من هدايا. الحديث الخامس عشر عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال من كان كنك يؤمن دكم بالله يالا واليوم أكبسوا الآخر بدي أجمج فليقل نيوح خيرا أو يو أو ليسمت داو رفري ولا منوبي ويداني كو وح تمو نوبي تلو يو ومن كان كنك يؤمن دكم بالله يالا واليوم الآخر فليكرم نيترال jaaraho dëkkandoom wa man kaana yu'minu billahi wal yawmil aaxir fal yukrim nay teral dayfahu ganam rawahul buxaari yu wa muslim ba tey addis bi buxaari yu muslim dañ caa bokk tase abu hurayra moo net li ne yonante bi dane woon koo xam ne gëm nga yàlla gëm ne bis penc dina ñëw lépp looy bëgg a wax dee ko seet bu dee lu am tuyaaba nga wax bu amul tuyaaba nga noppi ku gëmit ne yàlla rek ay buur gëmitam bis penc nay teral dëkkandoom te yàlla rek tax ku gëm ne it yàlla am na bu wér a wér di buurub ñëpp gëm bis penc nay teral ganam bu amee gan na ko teral ngir yàlla kon ku gëm yàlla gëm ëllëg nay farlu ci sam aw lamiñam bañ ca wax lu may lu amu yu di farlu ci teral dëkkandoom te yàlla tax di farlu ci bu amee gan teral ko te yàlla tax الحديث السادس عشر عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا نكواي قال وخونا للنبي يونتبي صلى الله عليه وآله وسلم نكو أوصني دنكما قال منكو لا تغضب بالمر فردد مبامو مرارا أي يون قال منكو رك لا تغضب بالمر رواه البخاري. أبو هريرة مونه دام جن واي جوخ يونت بي نكو دنكما منكو دنكنا لا بالمر mu baamu ay yoon dénkuma mu koy tontu ne ko rek bul mer mer day loo xam ne bu ko nit ki defee dëgg-dëgg mën naa wax baa mu def loo xam ne ca lay ñàkke àddunaam ak àllaaxiraam di rëcc faw di rub ma ngay dund te moo tax nag mu ne ko li yàgg-yàgg daal bul mer mbaa soo mënta ñàkk mer fexeel ba boo meree bul def mbaa nga wax dara loo xam ne lu lay yàqal la tey mbaa ëllëg fekk na nag mer rek ci wàllu bakkan mbaa àdduna tax muy wax ne mer te yàlla tax moom lu ñuy taamule ci ab jullit buñ xottee ormay yàlla mu war a mer waaye nag bu meree itam ci xotti kañ xotti ormay yàlla na sàmmoonteeg shariha ba bu mu wax mbaa mu def loo xam ne sañu ko ci shariha na ca yam rek fañ ko ci yam loo ko dem ba mer nag lam koy njëkk a faje mooy daal di muslu seytaane ne a'udhu billahi minash shaytan rajim boole ca nag bu fekkee dafa taxawoon mu daal di toog bu fekkee dafa toogoon mu daal di tëdd bu ma nee sax daal di jàpp julli ñaari rakka moo ci gën ndax mer daal moom mën naa yóbbe nit yàquk àdduna ak alaaxira. الحديث السابع عشر